أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي مودي تيري بي تودو الإنشاء الصحيح الجزء الأول خاج بي جëk bi تامبلé ci ماذا أن لن أعمل lay jëf manam lay def kulla sabahin ci gep suba gu nek lan lay def way al ibaratu li modi wax yin ya al insha'iyatu yay ko juk sos wala nga ne ko juk compo wal mufradatu ak ben baat yi wala nga ne vocabulaire yi dañu bëgg rek nga xam ay baat lañuy firi xawitam nokay waxe boko bëgge wax ak fan ngay jëfëndiko baat yi motax ñu lay andil ay jumla yu tegalo muy am ay baat yo xamne dang ko di téwo ci waxe ko ba bind ko bo dé bind mufradat muy ay vocabulaire manam benn baat yi benn baat yoy nak ci lañu rawante ndax la nga ci xam na mu bare bo ci dolé nak xam naxu rek lepp daldi mat mata an hadu kañ lay jog sabahan ci suba ci wan waxtu ci suba gi lay yewu jog lol moy laajte bi dana ko tonto tushriqu dana leral as-samsu jant bi la neexé dana fenk yazharu dana feñ an-naharu beccëg bi tadukku dana feug as-sahatu montar bi sabahan juroom ñaarel waxtu muy 7h tuqiduni dana maye ummi sama nday aftahu dana ubbi ay nayya sama ñaari beut ara dana gis as-sama asaman sa as-safiyata sadi aji sel asmahu dana deg siyaha diyoki sabuk siqiya an hadu dana jog min sariri bayiko samalal bisurhatin andaku gaaw usabbihu dana nuyu walidayya sama yaari wajuru wa ikhwati ak samay mbokk bu jant bi fenké nga xamne kon bëccëg bi tambali na bu dé ñoom nak néna du sori 7h ci suba yoy jamono lama sama yaay diyé suma yewo ba gis asaman damay gis ne ba setna asaman si lëndëmatut ma dégg cheikh yi ñi sab boba nak waxtu dal la yewu juk daldi waaj dem itam nuyu sama ñaari wajur ak samay mbokk kayfa a'tani naka lay sonne bi hindami ci sama rafetuk jëm hindam mom lañu wax beltaay manam naka lay defare sama jëm ba mu rafet ba kuma gis xamne defaruna moy aghsilu dana raxas wajhi sama kanam wa udunayya ak sama ñaari nopp wa raqabati ak sama baat wa sa'idayya ak sama yaari bërek wa qadamayya ak sama yaari ndëggu unashifuha na leen fomp way na leen fendal bil min shafati ci sarbet ba usarrihu dana jart sha'ri sama kawar bil mushti ci jartu ba wal firshati ak borosu ba albasu dana sol tiyabi sama yére atanawalu dana jëfandikoo mooy bi firi yootu al fotora ndekki azhabu dana dem ilal madrasati jëm ci école daa wax ne su may defaru damay sëlmu raxasaale saay nopp ak saa baat ak sama ñaari përëg ak samay ndëggu suma noppé itam jël sarbet bi daldi fompu daldi jartu sa kawar fekk yorna ab jartu yorna itam borosu su ko defé mu sol sama yéré nak daldi ndekki dal dem école ashuhuru li moy yegg wal hawatifu ak sentiment ya bu la waxé ba agal
la nga ci yëge ca wax ja wala ñu tuddee ashuhuru wal xawaatifu kon li nga dégg la nga ciy yëge ci sa xol ak ci sa biir mooy rekk maalu màgg-màgg la neexal na an nazafata set ga innaha naka moom set tasurrun yi dana ma bégloo li ngay dégg ci lii daal mooy set moom lu neex la te itam lu mën a bégloo ka set lay doon ak it ña koy xool gis ko mu set ad-darsu athani noo ngi ad-darsu lii mooy leçon bi athani bi aji ñaareel wees nanu leçon bu njëkk bi noo ngi ñëw ci bu ñaareel bi uhibbu danaa sopp walidi sama waajur wa ummi ak sama ndey loolu mooy màndargam leçon bi ñu koy wax xunwaanu dars muy tiitar bi ko defee nag al ibaratu al inshaiyatu wal mufradatu firi woon naa ko benn yoon du jar ma di ko baamuwaat afraadu ailati benn sama famille ismi sama tur xisaamun mooy xisaam ismu ailati turu sama famille mooy jóob mooy jóob wala njaay wala ndaw ismu abi turu sama baay saidun mooy said wa ummi sama ndey soxaadu mooy soxaat yudduhaa def na wooye axi sama mbokk mi alkabiru mi aji mage nabilan nabil nee man maa ngi tudd xisaam ñi ma bokkal waa njóobeen lañu wala mbaa njaayeen wala mbaa ndaween nga xam ne kon sama sant mooy jóob mbaa njaay mbaa ndaw sama baay tudd saayit sama yaay tudd soxaat sama mag ji te mag ju góor la tudd nabil maata faatu na jaddi sama maam góor mundu sanatayni diirub ñaari at jaddati sama maam mu jigéen ummu nasihin te mooy ummu nasih laa tasaalu du dañ xalaa xaydil xayaati di nekk ci tënkub dund nee na sama maam ji góor moom ba mu faatoog léegi am na ñaari at sama maam mu jigéen nag moom tudd ummu nasih ba tey mi ngi dundandi afraadu xaailati benn sama famille yaa amaloona danañu jëf maanaam kenn ku nekk ci famille bi lam war a def ak lañ koy gis mu koy def lay bëgg a wax tasharu dana fokk mooy dana ñàkk tasharu dana fokk lay firi te fokk mooy ñàkk nelaw waaye dafa bëgg a wax tasharu dana yittewoo ummi sama ndey xalaatar tasharu dana fokk mooy dana ñàkk tasharu dana fokk lay firi te fokk mooy ñàkk nelaw waaye dafa bëgg a wax tasharu dana yittewoo ummi sama ndey xalaa tartiibil bayti ci rañsale néebi wa tanziifihi ak setalam yuxdiru dana teewal muy dana andi abi sama baay attaxaama ñam wa yatxabu dana sonn kasiran lool min ajlinaa ngir nun yurattibu dana defaraat jaddi sama maamu góor alxadiqata jardin ba yu taalihu dana liir fi suuf bi ca journal ya taqussu dana jàngat mooy dana nettali jaddati sama maamu jigéen mi ahsanal qisas yi gën jaa rafeti ay lépp yu saaxidu dana dimbale ixwati sama mbokk yu góor abawayhim seen yaari waajur yu xaddiroona danañu préparé duruusahum seeni leçon sama yaay moom neen li wàllam mooy néeg bi ak kër gi yépp moo koy defar ba mu set lu nekk mu teg ko fa mu war a tegu sama baay mooy liggéey di indi li ñu dundee ci kër gi nga xam day sonn lool te nun rek noo ko tax di sonn sama maam bu góor mi nag ba mu faatoogutoon moo daan toppatoo jardin bi daanaa ko gis mu yor ay journal di ko liir sama maamu jigéen moom moo ni léebal ay léeb yu neex a neex sama mbokk yi ñooy dimbale saa yaari waajur yi ci yenn yi aajowoo ku leen ci dimbale ba tey dinaa leen gis ñuy préparer seeni leçon ashuhuru li moo di yëgg wal xawaatifu ak ñewante
uhibbu dana sopp walidi sama wajur kathiran lool utihu dana top jaddi sama mamu góor wa jaddati ak sama mamu jigéen la uzi duma lor ikhwati sama mbokk yi ahtarimu dana ormal kibaarahum seeni mag ulatifu dana ñewanteek sixaarahum seeni gone ak karahu dana yes moo ñedi way bon li nga jàng ba weesu ko la ne li nga ci yëgee ci sa biir man nga ne mooy rek man day ku bëgg laa sama waajur wu góor boo ko defee nag waalidiya sàdda yaaji kon muy man day ku bëgg laa saa yaari waajur sama maam bu góor ak sama maam bu jigéen tam buñ ma digalee ma def lañu wax duma lor nag sama menn mbokk ndax ñama ca mag dama leen di yërëm ña nga xam ne nag ñoo ñëw mag dama leen di respecté man nga ne ahtarima dina respecté kibaarahum waaye nag suma sañoon samay mbokk dañuy baax te bañ a bon mbokk yu bon daal moom dama leen di bañ ñu jàll si ci ad darsu ak taalisu leçon ñetteel bi askunu dana dëkke baytan ab néeg jamilan bi aji rafet maa ngi dëkkee ci néeg bu rafet mbaa nga ne maa ngi dëkkee ci kër gu rafet ndax ñoom daañu wax albayt jublu ci kërug lëm te loolu jublu sax fii al ibaratu al inshaiyatu wal mufradatu mu njëkke nag mawqihu palaasam day njëkk wax palaasu kër gi askunu dana dëkke baytan ak kër wala nga nim néeg jamilan bi aji rafet yaqahu bopp dana tàbbi xala tarixi ci yoon wa alxaam wi aji matale waaye mën nga ne ci route publique ba route publique nee na kër gu rafet laa dëkkee te mi ngi sës ci mbedd mu mag ma wasfuhu aw meloom nag mooy bëgg a dikk yata allafu dana composé woo baytunaa sunu kër min tabaqatin ci ab étage waahidatin bu di benn tuzayyinuhu dana ko rafetal nawafidu ay fenêtre zarqaaw yi aji bula ya'luhu dana ko kawe xirmidun tiwil ahmaru bi aji xong tuhiitu dana wër bi ci moom hadiqatun jardin jamilatun bi aji rafet yata'allafu dana composé woo min salaasi ghurafin ci ñetti chambre muy ñetti nekk yatawassatu dana diggu al ghurafa chambre ya finaun ab ëtt waasihun bi aji yaatu matbaxuhu waañam muy toogukaayam saxirun aji tuuti la rëyut xamaamuhu salle de bain maanaam fañi def wanag xadiisun aji moderne la mooy dafa yees dëppook jamono daa wax ne kër gi mu dëkkee benn étage dong la te it boo xoolee fenêtre yi day bula kaw tabax bi nag moom tiwil yu xong moo ca nekk am na jardin bu rafet bu wër kër gi moom kër gi nag boo ko dee seet ñetti néeg ñoo ci nekk yoo xam ne ca digg ba am na ëtt bu yaatu waañu kër gi rëyut salle de bain bi maanaam fi ñuy sangoo ko defaroo dafa moderne mu ñëw ci xadiqatu hoo jardin bi xadiqatu mansilina jardin wu sunu kër gi saxiratun aji tuuti la saxiratun zurihat jiyeef na ko shajaran ci ay garab wa zuhuran ak yi tóortóor fii wasatiha nekk na ci diggam ba xawdu maa in baseeb ndox yaaloohu boobu dana ko kawe haykalun ab karkaas hadidiyun bu bàyyi ko ci weñ gu ñuul tata maddadu dana tàllalu xale yi ci kawam matun garabu reseñ kabiratun gu dana diggu xadiqata baytina shadetun gi amatun ay yoon xadidatun yu aji bari xottihat daggateef na mooy plan yees na arduha suufam sa ashkalan ay forma xanda siyatan yu ko jug siwomet nee na jardin bi dañ ko def ay plan yu mel ne moom la ñi mën a plan di plan yee muy siwomet yi
daa wax ne jardin bi rëyut dañ caa def ay garab ak i fleur ci digg ba nag am na fa bassin ndox boo xam ne ab karkaas da koo féete kaw bu bàyyi ko ci weñ gu ñuul moom karkaas bi am na genn garabu reseñ gu mag gu tàllalu ci kaw karkaas boobule boo dee xool biir jardin bi da nga gis ñu bàyyi ay yoon yoo xam ne mënees na cee jaar muy ay yoon yu bari dañ ko plan nag plan bu jekk ñi nga xam ne moom la géomètre yi di plané nga ñëw ci ashuhuru wal xawaatif uhibbu danaa sopp man si lii sama kër kasiran lool aqdi danaa jeexal fi xadiqati yi ci jardin ba awqaata varaax yi sama waxtu yi féex nee na man daal li may yëg mooy rek sopp sunu kër ak jardin ba ca nekk ndax jamono yi ma deful dara sax ci jardin ba laay toog di fa noppalu jàll si ci ad darsu arrabion